assalaamu aleykum wa rahmatullah. tey nag nu war leen a leerlal menn mbir moo xam ne ñu baree bari dañ koy yàq muy baat bi nga xam ne moom mooy ak. bul wax mukk baal ma ak. xam naa dangeen ma laaj lu tax ma ne leen bul wax baal ma ak. ñu baree bari nag léegi loolu lañuy wax baal ma ak, te kenn wurta wax baal ma ak. boo leen xoolee da ngeen gis ne série yi ak télé yi yu ci baree bari dangay gis ne dañuy wax lu mel noonu, te ñoom nit ñi dañ leen di déglu léegi-léeg di leen toppandoo. moo tax bu ñuy wax wolof dañoo war a góorgóorlu bu baax a baax di wax wolof yu leer naññi, bañ ci yàq dara. ñu bàyyi xel bu baax a baax nde am na ñoo xam ne ñoom lañuy toppandoo ci wax yin. kon kenn du wax baal ma ak. ana lan lañu war a wax? li ñu war a wax moom mooy baal ma àq. baal ma àq lañu war a wax, ndax ak leneen lay firi ci wolof. niki bu ma dooroon doomi kenn mu ñëw di ma àkk si, manaan diw de dama àkk si woon, kon loolu mooy àkk. àkk mooy nga dem àkk nit ngir xuloog moom. ñu baree bari dañuy gis kuy bind wolof daldi bind a teg ca kii ci français, waaye bu dee ci alphabet wolof kii mooy àq ci alphabet wolof. kon boo gisee nit bind a xamal ne ala bind ci wolofal, bu bindee kii xamal ne àq la bind ci wolofal. ci wolof x mu mooy x, waaye ñaari x maanaam ñaari x kenn du ko boole ci wolofal. ñaari x kenn du ko boole ci wolofal, moo tax ñu remplacer ko àq te mooy kii. kon jàppal bu baax, kii mooy àq ci alphabet wolof. kon kenn du wax baal ma ak, waaye baal ma àq lañuy wax. waaw noo ngi leen di baalu àq bu baax a baax, di leen baal di wax ne lu ci dëng rek ñoo ngi jéggulu bu baax a baax. di leen fàttali ngeen j'aime vidéo bi. jaa ngeen jëf.